ñu ngi analyser Omar Kane Reug Reug ban Reug Reug la ñuy analyser ñoom. mais dafa mel ni gars yi Reug Reug MMA la ñuy analyser. waaw mooy Reug Reug bi ñu analyser tey en temps dafa am lu delloo ko ci moom loo xam ne nekkul woon ci moom mooy Reug Reug bi ñu doon analyser ñun mooy Reug Reug bi jógee ci mbapat ñëw arène Reug Reug bii dafa jógee mbapat ñëw arène dem one championship xeex yi ñëwaat. pour bëriwaat. il a été très bien encadré par des vrais professionnels grand Zane nga koy wax léegi soo xoolee da ngay xam ni Reug Reug nii liggéey na entraîné mais ci lan lañ ko doon préparé. man c'est toujours ma question mooy durant ces 2 ans 3 mois. Reug Reug ci lan lañ ko doon entraîné Reug Reug boo xoolee bi muy ba ni mu ñibbisee ba nii lañ ko doon préparé ci malixit moo nekk ci moom. alors que le Boy Niang benn adversaire la am muy Omar Kane Reug Reug moom lay préparé chaque jour matin midi soir est-ce que Omar Kane Reug Reug peut préparer un Boy Niang à l'espace de moins de 25 jours beneen bi ci des waaw maa ngi ñëw damay approfondir sama pensée pour ñu comprendre li may wax. waay ce Boy Niang là dafa am ay sparring partenaires yu xam Omar Kane Reug Reug. mais Reug Reug amul sparring partenaire yu xam Boy Niang. ah non man dama lay laaj rek. ordinateur est là-bas Zambala ngi fële. te Boy Niang en face këram la xat di def ko camp d'entraînement di liggéey matin midi soir pour bëre. démb dama dégg dafa am confusion. maa ngi ñëw Babacar maa ngi ñëw Babacar. ah non bàyyi ko mu relancer la non ka ci war a relancer bismillah. xam nga lu tax ma lay relancer. parce que ñu bëri dañuy xeexloo Boy Niang. ba pare Boy Niang au contact il fait de la lutte pure. Babacar bu lokkal sama laaj. waaw déedéet non mais boo defee nag may gaañ. cohérence. waaw Babacar boo defee nag may gaañ. non comme waay bul yàq yi fa. boo defee nag may gaañ. kon parce que li may analyser dama ko bëgg analyser étape par étape pour que ñi may seetaan comprendre li may wax lu mu doon. seetaan na goo combat bu Omar Kane Reug Reug du maa mbër ba mu tëdd. mais seetaan nga combat bu Boy Niang du maa mbër ba mu tëdd. waaye li ëpp de ci ay victoire. waaw xeexa ko remise. man coup ba adversaire am di jël mooy jeexal làmb ja. Omar Kane combat bi ma seetaan mu gën ci xeexu métti mooy digganteem ak Elton te am njaay la joxal jóob am njaay day fixe di xeex ñuy dóorati ba Elton xoox boobu Omar Kane Reug Reug était le plus compétitif. gis nga âge Boy Niang dafa nekk en longueur d'avance sur Omar Kane Reug Reug sur ce combat là. il faut qu'on dise la vérité gis nga ak un sportif. discipline bu ci nekk dafa am mode préparatoire. les coachs sont là di ma déglu. Omar Kane li mu doon préparer c'était pour conserver sa ceinture. avec un Russe qui s'appelle Anthony Malykhin pour un combat de MMA. mais waajalul Boy Niang. déedéet. wa ma shahidna illa bima alimna. il va en finir avec Boy Niang. li ko dab nii ci quelques jours yu communication làmb ci tàngee la ko mbër gi ñëwaat na ko salaamu aleykum. pendant ce temps que faisait Boy Niang. qu'est-ce qu'il préparait fan la nekkoon gis nga damay dégg nga waaw lu la wóor ni que Omar Kane prépare làmb ji nga tubaab yooyu ko doon entraîné. dañ leen fay pour ñu préparer ko ci MMA. neew ñu leen dool leen ca làmb te gis nga âge combat. xam nga lu ko gañe niveau de préparation. mais pour. parce que mais li buur wax tout le temps que Reug Reug mi ngi préparer son combat MMA c'est vrai Boy Niang benn combat la préparé. mooy Reug Reug. moom rek la préparé. Reug Reug moo doon préparé beneen su Russe. préparé wul ba mais parce que mënul préparer ñaari combat ci benn préparation je crois que loolu mënul ne donc ci 25 jours yi fii dox ci la mën a préparer Boy Niang en ce moment Boy Niang nag amoon na benn longueur boo xamante ni. est-ce que on peut préparer un adversaire bu mel ni Boy Niang 2 sur 25 jours gis nga Babacar xam naa fi nga jëm de xam naa sa pensée de gis nga Babacar. Reug Reug est un professionnel. grand champion. Reug Reug était un grand champion. jusqu'à présent il est un grand non non da nga wax de.
pour man nangu laat ko li nekkoon ci moom. waaw dimanche da koy wane. dimanche da ko def. waaw mais bàyyi perception personnelle. waaw bàyyil Babacar. c'est-à-dire man lu ma bëgg wax mooy xam nga fii l'autre dimanche l'autre vendredi samedi. passé dem ni Reug Reug su jugee ci MMA bi su ñëwee dafa war a rek intensifier ses contacts pour dem ci làmb ji. je ne pense pas xaaral rek mais xaaral rek gis nga entraîneur yaa ngi nii coach yaa ngi nii. xam nga Makan léegi wax na. waaw déglu ma rek coach mu nga Thiès. mu nga Marle mu nga Joal. il se prépare plus mystiquement. waaw non dafa ndànk. bu dugal Makar ci loolu. dafa ndànk. xam nga non dugalul Makar ci loolu. non mais non c'est que on a posé la question sur Reug Reug moo tax ma wax loolu. waaw loolu mais Boy Niang comme moo gën a dugg ci àll bi nag. ñoom ñaar ñëpp côté mystique dañ ciy dugg. mënoo nekk mbër ba pare nekk préparation. mbër yu bëri yi daanu ci làmb. ñoo yore mystique. ñoo yore bëre ba ñoo yore entraînement ñoo yore lépp. bi ne lii ma la wax fii man Alaaji Ngarta Wata. Omar Kane explosivité bi mu jëlee ci MMA bii. bés bu ci tàkkee jéem a duma Boy Niang kaw ko ba mu daan ko jël. waaw mais xam nga man da nga ma dagg dafa ma dagg kii. Zal préparation lutteur un combat. parce que pour man préparation MMA préparation lamb du benn. pour man booy Reug Reug mënta préparer ñaari athlète. ñaari adversaire te ñaari adversaire bokkuñu lu ñuy def. léegi à 25 jours yàgg ngaa bëre est-ce que c'est facile pour Reug Reug mu war ci mën a dellu si waat doon mbër mi parce que buur wax na lu am solo parce que jamono yële c'est vrai Reug Reug mi ngi bëre mais MMA lay bëre mbër mi ñëwul mais mbër mi ci 25 jours mën naa ñëw. hélas nag mooy may tuuti ma ñëw ci xeex bi. waaw mais di nga ma tontu. dinaa la tontu. waaw kay. mais dama bëggoon tontu foofu ci xeex bi. waaw écarté wu ma Fadam lu mu wax de. mais dina difficile pour mu dóor ko xam nga lu tax. seen ñaari tànk yi bokkul. ci taxawaay bi nii nit dóor ci moroom kurpeñ dóor direct mu dal. Makan bu nu fontoo de. hélas loolu dafay jafe xam nga lu tax. waaw. tànku gauche ak tànku droite suñ taxawee. seen ñaari tànk yi dafay jege ñoom. day jege woo. mais seen yaram yi day sori. foofu remise rek nga fi mën a xeex. ki njëkk a déclassé mën nañu la yéeg ci kaw dóor la remise ma jox la ci benn exemple maam Ndiamane Tafa Gueye. waaw. Boy Niang mi ak Garga mu 1 Garga 1 laa wax de waxuma 2 Garga 1 dafa sos. Garga Mbossé maa fekk combat ba. waaw dafa ne bëreet mu yéeg ko ci kaw dóor ko ku loolu rek nga ci mën a xeexe mais ci léewaatoo bi ni nga dóor borom mu dal xam naa ku amul garde wala yow xamoo dara. dëgg la parce que dafay sori. pour nga dóor waa ji taxaw ci léewaatoo dóor ko. bu ñu tegee gauche droite. bu ñu tegee gauche droite hélas. su ma tegee droite nga teg gauche suñu tànk yi mën na jege ñi mais suñu yaram yi dafay sori yoo. moom laa doon wax sànq. pour nga talal gauche mu dal waa ji. du yomb. leen nga mën a def waa ji diñ dóor si nga daje moom yéeg loxoom ci kaw. waaw buy dóor si nii yow nga yéeg ko fii ci kaw. da koy jël. wax naa la exemple léegi maam Ndiamane. waaw dafa loolu la def di ko nat bi waa ji dee départ da ko yéeg ci kaw dóor ko croisé bi Ndiamane nekkatu. Zal noo bëree Khadim Ndiaye xam nga Babacar dangaa génn lu doy waar. waaw bërki démb. li nga ma yónnee. waaw bëre Boy Niang la. gis nga c'est-à-dire gis nga Khadim Ndiaye. ni nga bëreek moom. dëgg la bëre Boy Niang loolu lay bëree. pourtant samedi wax naa ko fii nee naa Boy Niang dafa war a forcer combat bi mu nekk combat bu gaaw. parce que loolu la daanee Sa Thiès. loolu daan nit. dama ko mënul dama booy ab joxuma leen ko waaye sinon dañuy teg Khadim Ndiaye. Zallo. non dafa am beneen phase sax bu nekk ci. te Zallo défendrul kanam gi deful dara Zallo nii la doon léewtoo. nii la doon léewtoo. te Boy Niang ba combat bi jeex. Bécaye Zallo dafa rapidité la bëree. waaye grand Zal du loolu waaye. ah non non nii la bëree. nii la bëree dàq moytu ci at. te bëre boobu bëree. hélas moo tax Reug Reug il faut gisaguma mbër mu ko touché. il faut mu moytu gisaguma mbër mu jàpp ngeen daan ko ci. kan ci. Boy Niang dafa naqaree dóor ci làmb. dañ waxtaan. te pourtant ngeen daan ko ci. moom moo doon nu mu demee. non yow tamit moom dafa solo. da ko dóor ku mu kaw. dama surux sax moo du jàpp ko yóbbu ngeen ni. téere laa lay wax. non jàppante ngeen bëre ji lay wax quoi jàpp ngeen jàkkaarloo nga jàpp ngeen bëre ji noonu nga daan. parce que mbër mu méfiant la. léegi grand Zal dama la bëggoon. boo koy dóor da lay gis bu lay dóor da lay. attends grand Zal balaa moo am na beneen question bu ma la posé. beneen li mu posé su fekkente ne booy bi am na 25 jours yu mu contact.
booy rëg-rëg bi mu jógee ci MMA bi. bu fekkee am na 27 jours yu mu contact. non mën na ñëwaat ci la. mën na ñëwaat. te def na ko de. defu ko. da ngaa bëgg a defar affaire bi rek mais defu ko. non parce que affaire bi mooy que rëg-rëg bi mu ñëwee dafay wuti gàllaaj. non man dama ko daan woo fréquemment saa yu ma ko wooye mi ngi contact. mi ngi contact. as xam nga man dama ni la. Fatam. non sérieux. mais as combat bi dañuy jël baax na. natt il faut que ñu natt benn affaire. xam nga déjà ci MMA bi. mi ngi doon jàkkaarloog ay moroom di xeex ak ñoom. nekk ci tapis bi di xeex loolu mu ngi am na coffre foofu mais pour muscle bi xam nga Bécaye soo amee yenn yaram yi nga contact 25 jours laajal keneen ku dul man soo contacté 25 jours yu mat nga contact ko da ngay gis nga jeex da ngay jeex parfois tàngaay bi ñu nekk nii sax surtout xam nga dafa am question boo joxoon sànq Baye Balla ci état physique wu ñaari mbër yi mu demoon seeti mu wax lu am solo loolu mooy firndeel ni booy kii rëg-rëg mu ngi woon ci ay contact beneen bi mooy rëg-rëg il est à son combien de combats bari na am na lu nga xam ni kenn doot ku ko jàngal waaye ci état de préparation donc man foofu débat bi nekkatul foofu ci état de forme yi. man pour man ñaari mbër yépp ay indi. état de forme loolu moom. c'est mais léegi foo àgg benn point rek laa ciy wax Babacar ma relancé ko. xam nga làmb mbër mu nekk lu mu nekk ndaanaan day am lu mu mënee ak lu mu tëlee. te ñu bëri dañuy topp làmb ba dañuy wax li nga xam ne ni tey jii rek mooy nan lañ def ba war a jël am waaye dañuy fàttali mën lu mbër. gis nga Bécaye fii li ma waxoon démb laay waxaat tey. waaw pour Reug mën a daan Boy Niang. mu fight. il faut mu duma Boy Niang. dafa am mbër yoo xam ne nii. parce que bu dee bëri bi da nga bëgg ni Boy Niang da ko ci bàyyi. li gën a garaaw mooy saa yoo déggee ñu ne Reug ngi bëri si xeexu Boy Niang day tijjeeku te saa yu xeexu Boy Niang tijjeekoo jàpp ne bëri Boy Niang day ñëw serse si te Reug moo war te ñëw di bëri seeg Boy Niang te amul lu wàññeeku ci Boy Niang te saa yoo gisee ne Boy Niang bu ngi ñëw ci kaw Reug li koy gënal mooy Reug bu ñëw bëri si waaye Reug bu xeex ci gënalu ko. moom Boy Niang. waaw. te Reug dafa jàng xeex. te day jàng xeex. ah non léegi moom xeex. léegi nag Bécaye ma dolli la foofu Grand Zal fi mu waxee ca MMA. léegi nag Grand Zal fi mu waxee foofu dafa am benn point. waaw Grand Zal dafa am fu mu waxee. waaw muy li ma nangu. mais dama koy wax lenn Modou Lo li tax mu réussir ci Boy Niang. dafa aspiré Boy Niang. fexe tànk ndeyjoor bu ñu doon jiital moom tànk ëmb tànk Boy Niang moo ko ci kaa ñu xeex. bi may ñëw xeexee ba yaakaar ne am na repère fi tànk Modou Lo nga fa woon bi mu koy song fekk na tànk Modou Lo génn na. nekkatu fa mu song ko surux. te Modou Lo bi muy agsi ci kaw Boy Niang ci ñaari dëju ngemb yi la jàpp. yoo xamal Boy Niang siggi mu sañaxal ko. léegi nag dama am leneen lu ma lay wax gis nga Reug Reug combat bii benn dafa war a am garde warta nangu Boy Niang diriger ko te li Grand Zal wax day am solo mooy Boy Niang mën naa bëri si combat bu gaaw ndax boobaa xeexu Reug Reug ak bëri Reug Reug day am dut moo tax Reug Reug bëri ba da ko war a denc ndax mën na ko indi lu xeex ak Boy Niang pour lu toucher Boy Niang ba bëri ba ibbeeku li mu mën mu du ko indi ndaanaan boo ko gis nga relancé waaw dafa ma doon relancé waaw léegi nag man damay ñëw si benn phase parce que fu muy ñëw nii c'est-à-dire dafa complémentaire ci lu may bëgg wax waaw mooy que bés bu ñu yeggee foofu am na benn phase bu am ci le boy et je ne préparé ma élément agement su mbay bi Modou Lo Sa Thiès bés bu xeex bi takkarnaase am na kuy njuy xeex bi bëri non xeex Boy Niang Reug Reug pour man du xeex mais nit mën na cee jël coup bu yàq sa lam mais dëgg la mën nga cee jël coup mais pour man c'est ça le combat naxaate la waaw mais Sa Thiès état de forme bi mu bëri nga ci for état de forme bi mu bëri Boy Niang kaay ma jox la angle boo xam ne as da ngay comprendre état de forme baax la woon Sa Thiès état de forme bi mu bëri Boy Niang waaw moo gën état de forme bi mu bëri waaw d'accord na
d'accord naa état de forme non Sa Thiès Reug Reug Sa Thiès Boy Niang waaw léegi Sa Thiès a bëre waaw léegi nag as bekaay la kese as na kaay ñu waxtaan ci làmb Sa Thiès état de forme bi mu bëree contre Boy Niang moo gën fuuf moo gën bi mu bëree Reug Reug fuuf te léegi Boy Niang kaay dina ko kaay ñu reyante mais da doon sóob waaw mais as bekaay léegi Sa Thiès dugal nañ ko ci combat bi ñëw na fexe ne day xeex te tuusiwul Reug Reug